yakus a holly, steon, young a pet a satan, the yakus satan, to young satan. Yangi dug a kagin, the yangi dem fune, a yangi dem fune, di jem lune. Hello, madam. Parce que entreprise, man, suma fa bëggé jullé, il faut daf may dakh quoi, man waruma liggéey fofu difa jullé, né suma bëggé jullé ma ñëw sama kër. Bu fekkane man nak may jullé nak mo téré mako, man ko nak man jullé mëno mako téré. Bu fekkane tane suma fi naré jullé, duma fi mëna liggéey, kon ma préférer bañ fay liggéey parce que sama waxtu juroom mom dama koy respecter inshallah. Lool mo nekkon suñu problème mais yalla baxna daal. Fani amna luma yaakar lo xamne suma ci joté rek, bala bobu muy soolé fërëm. Dina ko jox. Kole ya pa bi de ni mako gisse ak ni mi wax ak man geuma ne ay wax dina ko meuna deg mo ne de suñu papa jiw ko lolou de gis nga aduna dafa doy war deugantal nak lepp lo xamne ci xéetu lu bax suñu papa defal nako waron na am benen xat budul di xalat ay domam di len fayeku wala mu len xalaati genee seen keur waye nak c'est dommage deuk bi ni rek nit ñi ni rek nga leen gisee ils ne sont pas reconnaissants du tout waye li ci kanam rawuli bet sama ci aduna aduna ni la ñu su nekkon ko dafa lu bax la lay fay après aduna bi kon day neex ba mu ëpp té situation yi dab ñu sax ñun dañ koy sante yalla bu baaxa baax parce que suñu mësuñu won dal la duñu xam suñu ay nit duñu xam ñu bëgg duñu xam ñu bañ parce que papa ak mère bi ñuy dund mu neex lool dañ fogon na ñun ñepp ñu bëgg dañ fogon na ñepp suñu ay mbokk lañ dañ fogon aussi que ñepp suñu ay xarit lañ mais
dommage sans vie ni xamou suñu gisatuñu benn mbokk mais yalla baxna li yeb après nopil bay sa joy da nga dem lijeenti agni bala ñuy sori situation bi yeb dina ko régler inshallah li yeb dina len ci genn inshallah bay sa joy nga jog dem ma ngi dem amul benn problème lol légui légui bay sa joy nak bala ba meul ni da nga don joy de nga d'accord. Je suis un élève qui a été élevé. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Allô. Non, non.
Mana?
noppé dég mais waxal amo après suñu togué ba ben instant mom nekatu fi rek après amna lu bëri lu nga xamantene ben vidéo bu bëri bu muy bayé ci suñu biir inshallah dal ñun mu wërat délu ci wat ak sagom rek ñun doon mo nek suñu objectif té inshallah dina am parce que ñun lépp lu ci war rek dinañ ko ci def ma bi bu dama mu traité pap mu defal la sa na après bu mo tougué félé na fa jaar xol ko wa nan lay def mo moy lolu quoi du top wa wala dem def fal la na na ko def ak mo gëna gën mo no ko gisé sax mi ngi rafet ay yow do def lu ñaaw hein yow rek kon baal ma def damay delu mo gën ko jobaat mo gëna rafet lolu ngay def wi may ma hmm ma tay bëgg na ñu waxtaan te ba jam jam rek yow jam la lay dé yaay sama yaay jam la la day jam ngay am nekkal lolu gis nga luma ko waxe dama gëm ko muy mana tan yëpp ya ngay topé ci ben affaire takal soxna dafa jot na wa xëñu peut-être bima koy wax bobu jotagul won mais instant yi jot na ngay def ké ah instant yi mom paré na hmm hmm ah li ma wax neex na tay neena lolu neex rek la lay wax man gëm na lolu wé hmm ah sama goro kan la ma sa goro xam ko ko dé nako si xam ko ko bu baax do nga nek ak nit bakoy bëgg tak té xomako non ma xam ko ko dé da nga faté na may sa complexe mu ko def lu may wu non lolu amna mais xam nga ko nak ko kan la ko ma Miriam la bëgg tak Miriam ko ha Miriam la bëgg tak ma yow dang ma bëgg ya dama lool bu ci am ben inquiétude comme ñu nako waxé rek ñett lañu mais ben lañu inshallah lepp ci wa dinañ ko def de toute façon sax ñun duñ ci def dara li nga xamantene war nañ ko ci def en tout cas rassure-toi lepp lu mu laaj dinañ ko def parce que suñ nekkon ci instant bi mu nekk def ni ébolé xam nga baax li ma wax deugantam donc inshallah bu ci am lay duté mais ngeen baye xel nak ya gëna hôpital aussi té comme day dogu génn baye len ko xel bu baax ndax ñi seen baye dafa dem baye ma ak ñoom té bëgguma mu ko fim nekk
faire si ñoom. D'accord. Inch'Allah maman. Ñoom xamna duñ fi gëj. Dinañ fi ñëw chaque jour. Ba Yalla di def lim mu melat nu mu melat. Parce que xamna né après suñu présence aussi dina baax ci mom trop. Muy mën di fatali ko maman yi nga xamantene ñu ko doon partager ensemble ñun ñet. Inch'Allah frère. Puissance dina baax. Merci beaucoup. Gol gol deng leen ka tane inshallah deng aman Miriam nan mo nek suma man duma wax nga may art yow magi doora xamne dom gu soxor ci man. Non maman. Yow bo demé bay tak doma takal xalé bu ndaw indil ma ci biir kër bi. Miriam bi nga xamantene door nañ ko ñaar yoon. Koku fa lay woté là-bas. Ba woté dima baxlu dimanche. Yow da neexul ba neexul way doon gu bon ci man. Ma ben affaire amna. Déggo li ma la Miriam bonul. Li ma la wax la wax duma ci déllu gannaaw. Miriam bëgguma ko tay, bëgguma ko suba. Té mëno amo loy mëno xam ma bëgg Miriam. Mais Miriam maman. Bo demé boy tak bay tak na nga tak sama rom. Mais maman. Ma do deglu ma ma deglu mo bu may wax da ngay nopi man xaduma wax xale dima tontu boy ma. Tak nga tak sama rob Miriam am ñaari dom fokk ñaar yow lokoy doye ci xale mais ma attends deglu mama deglu bëgguma ñuy xulo bëgguma ñuy xulo mais ma pourquoi yeen ko am ñaari dom benn ngeen bëdd ko ci société bi dama ko mën ta bëgg mais Miriam nit ku bax la lu ko dal lolu erreur kessa la ko lolu xolal mën na dal ku nek olof lu mu lebu deug la tiaga ken du ko nax ñaar yoon mais lolu destin la won def ci woron jaar amul destin mais man Miriam la bëgg man nak mako bëggut soko bëgge soko bëggul yeb man mom la bëgg te mom lay tak sama bakkel bi la ci tek ma xolal bu dé ma tu rek dina xam ndax yow Miriam duñ ko tak wala nga ko tak xol yow dina xam ndax tay di nga sama xol bi dana la te Miriam la ko jox mom lay tak doko tak lolu lay xaar. Abdoulaye ça va bien ba ngay top ngay sandu ba ngay si jam ba ah man ak xade tan yi mom dama gis gene to guto waxtan ak man do dal sene rek ngay nek qu'est ce qu'il y a lo xew ba bëgg xam la mo xew lan la bëgg xam papa dafa jot sa yi magum jëm la lay rek duma xalé dama wara xam deug deug kan moy sama yaay bu bele yaay may gëm loone wadde vege da wadde amu bal armer la nga sul param seedi ko ñaanal ko ndax lu mbon won moma indi ci aduna kon warna xam fa la nek dana ma ngi dox ci mbedd ñu may xamal na ma carrément sa yaay gañu mu ci aduna bi ko lox mo fa la nek ko jema xam kan la deug la jonna nga xamna sa yaay mi ngi dund wala dund deug la te dina la wax deug yépp mo am len luma la ci lakal lepp dina la ko leralal tay sa yaay mi ngi dund